Cheikh Baye Niass doon naa ko présenté léegi gëstukat la jàngalekat la mu doon koo xam ne macha allah danay mane ay gëstu yu am solo Cheikh Baye kon ñu ngi lay nuyu di la siyaara. di la dalal jàmm ci weeru gàmm wi. alhamdulilah di ñaan yàlla taas ñu ci barke borom weer yi. amiin yaa rabbi. gannaaw bu ñu la jéggaloo it ci déplacement bi. ñu jox la laaj bi ñu doon laaj léegi Badiane. jullit ñi. kayfa yaxtafilul muslimuuna bi sikra milaadi nabi nan la ñu feetoo juddu yonent bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر question bi nga laaj am na solo trop naka la jullit ñi di feetoo juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa question boobu sax dafa waroon na ñëw ci ñaareel position buñ saxalee ne feetu bi dafa war ba pare ndax loo xamante ne warut jarul ñu koy utal kayfiya naka lañ ko war a defee waaye balaa ngay wax naka lañ ko war a defee dafa war a fekk nga saxal ko ne war na pour ñu def pare waaye nag comme loolu nga posé dañ topp ci question boobu xëy na bee di nga ci ñëwaat premièrement mooy jullit bi yàlla daf koo bind am lu mu ko digal bokk ci yooyu mu ko mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yàlla moom moo ñu wax ci alquran ne qul la asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba te mawaddata fi l qurba yonent bi sallallahu alayhi wasallam min baabi awla donc bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni moom la yàlla digal jullit bi ci diineem te mbëggeel googu noonu am na nu mu war a manifesté woo am ñoo xam ne nag jàpp nañ bis boo xamante ne ñu ngi ci sant yàlla di ci feeñal seen mbégte waaye lépp mu war a tënku ci sharia war a tënku ci sunna na nga xamante ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee woon loo xamante ne sharia digle na ko ñi fexe def ko luñ ci mën iza amartukum bi shay'in faatu minhu mastata'tum loo xam ne sharia tere na ko ñi bàyyi ko définitivement wa iza nahaytukum an shay'in fajtanibu yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na noonu daan feetee bésu juddoom tey jii bu fekkee jullit bi mënee na ko noonu fa biha wa ni'ma bu fekkee mëneewu ko noonu itam mu xool lu baax yi nga xamante ne sharia digle na ko lu mel ni jàng alquran lu mel ni salaatu ala nabi lu mel ni layal ay miskin lu mel ni di fàttali nit ñi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu di ko def te moytu lépp loo xamante ne nii war nañ ko cee mën a jam ndax fàttali Baye Niass dafay wax ne moom radiyallahu anhu utal nag gàmmu lay ci alquran mooy yàlla dafa wax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak dañ lay nettali xibaar yonentu yëla jiitu woon pour dëgëral sa xol ci gëm yàlla bàyyi mu ne bu fekkee ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom mooy al insanul kaamil nettali ko xibaar yonentu yo ko jiitu woon dana dëgëral xolam ci gëm yàlla kon ñun jullit yu néew yi suñ gëm néew buñ ñu nettalee xibaar yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dina dëgëral suñ xol ci gëm yàlla kon dajale jullit ñi di leen nettali xibaaru yonentu bi ak ay jaar-jaaram ay teranga yu ko yàlla daan may ak ay jafe-jafe yi mu daan dugg ak naka la daan comporté woo bu ci nekkee ci muñ ak ci deltu ci yàlla ba jullit bi mën a royee loolu ci yonentu bi sallallahu alayhi wasallam loolu mooy mafhumu gàmm bi nga xamante ne nii képp kuy def gàmm loolu nga war a concentré wu bu fekkee ne yow jullit bi am nga benn ayib bu nekk ci yow mooy ne peut-être yàlla nattoon na nit muy wax lu dul dëgg ñi ñëw bi si gàmm xamal ko ne ko yonentu bi dafa saxoon ci dëgg wa maa yantiqu anil hawa yonentu bi dafa jàngale wax dëgg mu fexe fii ak déwén muy teewaat ci gàmm jikko jooju mu dañ ci moom bu ñëwee déwén daf doon jëw wala daf doon sàcce ñi fexe xamal ko ne ko yonentu bi sallallahu alayhi wasallam defutoon loolu bëggut ko woon jàngalewu ko woon mu fexe jikko jooju dañ ci moom fii ak déwén noonu ba ñuy sellalee julli bi mu mën a yegg ci xadaratu nubuwa mën a sell comme ni ko yàlla bëggee loolu moo tax nit ñi di gàmm di jéggalu bu baax ci monopoliser parole bi. jërëjëf Cheikh Baye buñ la déggee mooy mel na ni leeralal nga ñu ne gàmmu li muy tegtale mooy bëgg yonent bi. yonent bi nag ku ko bëgg faw nga feeñal ko. wala fi dinañu wax ne lu waay bëgg te dofu ca booba ak mbëggam des na. ndagam doomu aadama yi ñooy mën a bëgg benn musicien. wala ñu bëgg benn artiste mu jaral leen di aalu ci kawam di daanu ci suuf mel ni ku tàggoog sa àddina fa ma baalu ko bu fekkee dangaa bëgg koo xam ne li yàlla bind yëpp moo tax mu bind ko kon mel na ni def nga loo war a def ki
def lu mu war a def nag jàpp naa ne kooku ku ñu war a jërëgal jëf la feeñal nga ne yàlla nag bu ñu diggalee lëf ne nañ ko def bu ñu koy def nañ ko tënk ca nam ñu ko diggalee comme gàmmu dagan na war nañ ko def nuñ koy defee ak na ko yonent bi doon defee nañ ko jéem a tënkale ba mel noone wala mu jege ko nga natt ca ne war nañ ci taxawee lu mel ni jàngal Qur'an war a dimbale way miskin itaamu taxaam leela ay ñam def ko ci façon boo xam ne dana dëppoog la yonent bi doon wala dana ko jege feeñal nga ne cheikhul islam alaaji Ibrahima Niass moom daf ci indi lay woo xam ne jàpp na ne ku nekk wan mën na ko nangu bu fekkee borom bi tabaaraka wa taala moo doon wax ak yonent bi ne ko suñ la nettalee jaar-jaari yonent yi la jiitu woon dana dëgëral sa taxawaay sa gëm yàlla en tant que ko xam maqaama yonent ni mu toll ci ëttul islam fa ma baalu ko ki àggut ci ëttub lislam ki àggut ci maqaama yonent bi buñ ko nettalee jaar-jaaru yonent bi nga ne defin boobu nag suñ ko defee tant toog waxtaanee yonent bi xam le ne jullit du fen ku mu fekkoon ci ngay fen da nga bàyyi xel ne ki la gënoon tere woon na ko te daawu ko def mboolu ab leçon la yonent bi tere woon na ne boo fasante kóol rek sa morom bu ko fecc yonent bi tere woon na nit du wax ci jullit lu mu xamul yooyu yëpp kon mel na ne suñ ko waxtaanee dana nekk njariñ mën na nekk même baru daxawa boo xam ne dana nekk njariñ pour ñun ñëpp bi xaddi nasar nga bañ a tënk rek ne amul njariñ ci comme ni nga xam ne beneen kuréel bi noonu la ñu koy gisee xëy ne loolu ñoo ci la ñu dugg ni incha allah jërëjëf Cheikh Baye damay ñëw ci même laaj bi ci jamono yi ñu toll ak li ko jiitu ndax gàmmu yàgg na bu ñu koy def jàpp naa ne ca jamono dawlal Fatimiyyoona ci lañ commencé di gàmmu ci moment asfial ismailiya ñu continuer ko di ko def mu doon sunna su rafet soo xam ne ñi yàlla gindi yëpp comme ni ko waa ji waxee nangul nañ leen ko fekk leen ci kon mel na ni yàgg na tey loolu yàgg googu mu yàgg nag ay borom xam-xam yoo xam ne kenn mënu leen jam ci seen diina nekk ci teg ci seen tànk di ko def mënul nekk neen ñu dem ba si yàgg mu mel ni benn kuréel dafa judd ci ëttul islaam taxaw contrecarré gàmmu ne gàmmu bidaa la ñu ne ko waaw mu ne comme bidaa la nag waruñ ko def dafa araam lu tax kullu bid'atin dalaala beneen ñi koy def nag ñoom d'accord nañ ne ñoom du bidaa ndax sunna la andi woon nañ suñu lay nooy def ba dëppale ak xalaat yi ak looy tontu foofu yow. waaw balaa may tontu ci laaj bi. di jaajëfal professeur ci fi mu daanelee. waaye dafa wax lu am solo lu xaw a attiré sama attention mooy ñi nga xamante ne dañuy jàng alxuraan di ko neexal. te duñ fexee dégg alxuraan bi. may fàttali ko xadis boo xamante ne nii mu ngi ci téere yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne. yaati ala nnaasi zamanun laa yabqa min al islaami illa ismuhu wala min al qurani illa rasmuhu ba xadis bi jeex. jamono dana ñëw diine ji dara du fi des lu dul turam. alxuraan bi bind mi rek a fiy des. waaye tamit mu fàttali ma beneen xadis boo xamante ne mu ngi ci Buxaari mu ngi ci Muslim mu ngi ci yeneen téere yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci aw kuréel. ne danañ ñëw seeni mandarga mooy yaqra'uuna alqur'ana wala yujaawizu taraqihim yaquluuna min qawli xayri albariya yuqaatiluuna ahla alislaami wa yadacuuna ubaad al awsaan te bokk na ci seen mandarga yi mu leen joxoon mooy yaxqiru ahadukum salaatahu maa salaatihim wa siyaamahu maa siyaamihim wa amalahu maa amalihim boo gisee ñoom ni ñuy julle yow da ngay xeeb sa julli nga foog ne yow mënoo yow yaa ñoom ñoo la gën a mën ndax modd yi ñu def ci julli boo gisee ni ñuy wooree nga foog ne yow mënoo ñoom ñoo la gën a mën woor boo gisee ni ñuy jàngee alxuraan nga xeeb yow seen ilimaani koñ bi ni muy jàngee ndax ni ñuy neexalee baat ak ni ñu koy defee ay musaabaqa ak yooyu noonu yëpp yonent bi nag mu ne loolu yëpp du leen jëriñ dara yamruquuna min al islaami kama yamruqu sahmu min aramiyati summa laa yauduna fii bu ñuy dee bu fekkee ci loolu lañ sax ba ciy dee dañuy génn ci gëm yàlla comme ni fett di waaw flèche di génne ci fett ba boo ko sànnee maanaam duñ deyalee gëm yàlla kon lan mooy problème bi mooy ñoom amuñ problème ak yàlla yonent bi lañ am ak problème yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dund ñetti xeeti nit la doon dundal mooy xéeféer bi ak jullit bi ak naafeq bi muzabzabina bayna zalik jullit bi Seydina Abubakar ak ñu mel ni moom lépp loo xamante ne kawe la ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam pare nañ pour jox ko ko nee na bu yonentu bi waxoon ne ci bisi Isra wa Mi'raj mu ne leen man maa ngi koy dëggal ci xibaar bu jugee asamaan ngeen di ma wax ne dem na baytul maqdis kooku lépp luy kawe ci yonentu bi nangul na ko ko xéeféer bi moom dafa dugg si wut sax bañ koy boole ci lim bi waaye naafeq bi nag mooy koo xamante ne dafa ñëw mbubboo lislaam ba pare lépp luy yitteem mooy daaneel yonent bi gotteeku yaquluuna la in rajana ila al madinati la yuxrijanna al a'azzu minha al azal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko doon tuddee ne moom moo gën a tuuti moom moo gën a suufe ñooñu noonu nag dañoo bëri woon ci Medina ba nga xamante ne yàlla wax na yonent bi yow sax xamoo leen ñoom ñëpp
wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi la taalamuhum nahnu naalamuhum bokk na ci seen stratégie yaat biñ duggee ci l'islam fent ay ahadis fent ay mbir askan ko yonentu bi te lépp boo gisee mu nekk luy suufeel yonentu bi loolu tey ñiy xeex l'islam genre ahadis yu mel noonu la ñuy jël di ko bind di suufeel yonentu bi te duñ ci mën dara ñooñu nag dañoo am imtidaat ba nga xamante ne ñi leen toppoon tey ñoom ñooy dundalaat seen fikra boobu bépp sifa bu kawe boo jox yonentu bi bokkaale la waaye Mouhamed Ibn Abdul Wahab mën ngaa def semaine culturelle di ko màggal moom du bokkaale boobu dagan na waaw Saoudia mën nañoo def junaadiriya bi fecc di def lu nekk boobu dagan na waaye boo ne yaa akramal xalqi maa li man aluzu bihi ñu ne la dagg nga ticket safara kon seen problème mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam loolu noonu nag li ko waral mooy bàyyi biñ bàyyi saqaafal quraaniya topp saqaafal umawiya alxadisiya nga xamante ne dañoo dugal ci biir xadis yi seen saqaafa comme niñ ko bëggee bokkut ak ni ko yonentu bi jàngalee ngay xool ay mbir yoo xam ne alxuraan daf koy yëkkati lool boo demee ci xadis yi doo leen fa fekk par exemple xushuu ci julli qad aflaha almuminuuna allazina hum fi salaatihim xaashiuun amul benn ci julli Buxaari Muslim kutubu sitta amu fa du moment que da nga fa fekk baabu zina di nga fa fekk baabu libaas yi di nga fa fekk sax baabu siwaaki ala ayiti xaal ci tënk ci lu mel noonu bokk na ci sa question bi nga wax ne dawlal fatimiya ñoom ñoo njëkk a sos gàmm loolu tel bis la boo xamante ne ñoom ñiy weddi gàmm ñoo koy wax pour mën a wax ne gàmm ñu ko njëkk a sos ay zana di xale nangam nangam gàmm man damay wax ne ki ko njëkk a def mooy yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam ndax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam xadis baa ngi ci muslim moom moo woor bisu altine ñu ne ko lan moo tax ngay woor mu ne zaaka yawmun wulidtu fiihi bis boobu ci laa juddu woon comme mu ngi koy màggal léegi nag ñi ñuy wax ne bidaa lay doon ci nu ñu koy defee déedéet diine l'islam am na yoo xamante ne ni yàlla moom moo la koy jàngal la kayfiye bi jàngal la nawu bi jàngal la waxtu bi julli juróom yàlla moo la wax julli bu nekk ñaata rakk nga ci def amoo droit yokku ci amoo droit wàññi ci lu dul lu sharia maye or weeru koor noonu aj màkka noonu waaye am na ci nawaafil yi yoo xamante ne sharia daf lay jàngal mashruiya bi rek waaye du la jox kayfiya wala mu jox la naw par exemple am na yoo xam ne dina la jox adat waaye du la jox kayfiya lu mel ni baqiyatu saalihaat nee nañ la nga def ko 33 fois waaye waxuñ la ne par force na nga commencé 3 doog cee teg 30 wala nga commencé 30 doog cee def 3 wala nga commencé 25 doog cee teg ainsi de suite waxuñ la loolu maanaam noo ko mënee def ko na mat 33 rek lañ soxla naka noonu aussi buñ ne la yàlla nee na la bu la mayee ngëneel na nga ci kontaan qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmaun ibnu abbas firi ne rahmatullahi moom mooy yonentu bi sallallahu alayhi wasallam alquran dëggal ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin yonentu bi ne ana rahmatum muhda kon mbégte ci rahmatu googu noonu jullit bu nekk buntu bi ubbeeku na nga feete ko nu mu la neexee bu la neexee nga tëju sa biir ne jàng ay salaatu ala nabi kontaan ci jeex na gàmm nga bu la neexee nga dajale ay nit bu la neexee nga woor bu la neexee nga def lu la neex waaye yonentu bi lan moo tax mu tànnoon woor defee ko noonu mooy ne dafa bëgg a tànnal xeetam yi la gën a yomb parce que tey jii bu fekkoon gàmm dafa jot yonentu bi jël ay gëléem rey ëllëg jamono dina ñëw am ñoo xam ne dinañ ko bëgg a def te sannu nan waaye duñu am doole bu ñu reyee ay gëléem kon dañuy loot moo tax mu def loo xamante ne jullit bu gën a lu mu tuddati bu gën a suufee dina ko mën ci yitte donc yonentu bi sallallahu alayhi wasallam moom moo saxal gàmm moom moo saxal feete juddoom te loolu duut lu bees ci lislaam bu fekkee nag dañ ne Malik Muzaffar moom moo ko def ginnaaw gi Ibnu Kasir mi ñuy wax ne moom moo riwaaye ne Faatimi yu ni ñoo koy def man yàgg naa leen cee defiyee génne leen ma wax ci Ibnu Kasir amu ci bidaaya wan nihaaya commencement ba jeexantal ba Ibnu Kasir li mu indi mooy ne Malik Muzaffar daan na ko def te riwaaye wuñ ku ko jiitu ku def lu mel noonu ci hay a boobu mu ko doon defee te Malik Muzaffar ñoom ñëpp tagg nañ ko ñoom ñëpp wax nañ ci moom ay wax yu rafet muy Ibnu Kasir muy Zahabi ak ñu mel ni moom amul kenn ci kaw suuf ku mës a wax ne gàmmu bidaa la ku jiitu Ibnu Taymiya ba yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ganee àdduna ba 7e siècle après yonentu bi amul kenn ku mës a ñaawlu gàmm ku njëkk Ibnu Taymiya képp ku ko ñaawlu ginnaaw gi ci manhajam nga topp léegi nag xeetu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam yonentu bi nee na laa tajtami'u ummati ala dalal xeet bi yëpp mënuñoo dëppoo ci benn mbir moo xam ñi wax ko wala ñu def ijmaa sukuuti benn waay ñëw bëgg a def xaalif tooraf foo fariq tasut indi benn raayu ñu bëgg cee xaaj xeet bi ñaar loolu mënta nekk te addila yim indi mooy ne yonentu bi deful ko woon bu fekkee yonentu bi deful ko ñaata mbir la yonentu bi deful yonentu bi am na loo xamante ne daf koy bàyyi waaye du ne daf koo bàyyi ngir loolu dafa xaram par exemple yonentu bi nee na lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bis siwaaki qabla kulli wudu'in bu ma bañu toon na sonal sama xeet dinaa leen digal ñuy soccu ginnaaw bépp avant jàpp mais diglewu ko parce que daf leen a bañ a sonal te lu rafet la yonentu bi nee na bu ma bañu toon na sonal sama xeet konoon dinaa yéexal julli gee ba xaaju guddi mais defut ko te pourtant sunna la
borom xam-xam yi dañoo xaaj sunna ci ay xaaj yoo xamante ne ni kuy jàng moo koy xam waaye duut koo xamante ne da ngay dem def benn 4 ans ci benn université ñu talaqi la ay muzakkiraat yu gàtt nga ñëw ne yaa ngi woote sunna amul benn taarif boo xam ci sunna lu dul maa faalahu rasul aw qaalahu aw aqarahu te taarif boobu ci boppam bidaa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mës ta def taarif boobu sahaaba yi ba ki mujj ci ñoom Abu Tufayl Amir ibn Wasilat al-Kinaani mës ta def taarif boobu noonu kon taarifu sunna ci boppam bidaa la ci bidaa yi waaye boroom xam-xam yi xaaj nañ sunna am na mu akkadaatu sunan am na nawaafilu sunan am na raxaa'ibu sunan te benn bu nekk am na nees jëflanteeg moom il faut nag ci boroom xam-xam yi nga mën a dem sukk seen kanam ñi jàngal la ko loolu moo waral nga gis suñ kilifa yii ci Sénégal ak ci àdduna bi ñiy def ay mbir yoo xamante ne yow mi dem jàng Buluuxul Maraam tey da ngay foog ne ñoom dañoo wuuteeg sunna fekk déedéet loolu nga gis ci xadis boobu ñoom romb nañ ko ay fukki at ci ginnaaw yow yaa déggut xadis boobu noonu kon woote ne gàmmu bidaa la mënta nekk bidaa ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na yahud yi nekkoon Medina di woor bisu Ashura mu ne leen lan moo tax ngeen di woor ñu ne ko bis ni ki tey la yàlla muccaloon yonentu yàlla Moussa ci Firawna yonent bi ne leen man maa leen gën a yey ci Moussa moom tamit mu di ko woor bu fekkee dañ ne def gàmmu dafa xaraam parce que dañuy roy chia wala dañuy roy rawafit ndax lépp lu chia def waruñu leen ci roy chia ngi julli kon bàyyil julli chia ngi woor bàyyil woor yonent bi waxuma la roy chia waaye yahudi sax roy na leen mooy or gii nii te xadis bi mu ngi ci Buxaari ibnu Hajar al Asqalaani bi mu ñëwee di utal gàmmu cosaan xadis boobu la indi ne leen lii rek doy na ci wane ne fekk ay nit ñiy def lu baax nga roy leen ci man Cheikh Baye am na lu ma bëggoon ko ma ko leeralal mooy su ma la déggee mooy feeñal nga ne ba yonti yàlla Muhammad di yonti yàlla Muhammad ba karak ibnu Taymiya di ñëw ala mari taarix xamuñ ko bilaal gàmm ko mooy ibnu Taymiya mu mel ni buñ xoolee ci ba tey caricature l'islam wala ci ëttu l'islam ñun ñi not ci ñuy wax ne gàmm bidaale yëpp mën nañ la caricature taalibi ibnu Taymiya lañ tey mais ibnu Taymiya ci boppam jàpp naa dafa séddale bidaa ay xaaj am na bidaa bu baax am na bidaa bu rafet am na bidaa nangam def na ko defe naa 5 xaaj bon kon luy ndey ñoom ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem tey ñu taxaw ne ñoom benn bidaa baaxu def kullu bidaatin dalaala wala dañoo wuteeg seen sëriñ foofu am nga problème bi mooy ibnu Taymiya moom ci boppam léeg-léeg dafay am tanaaqudaat ci ay fatawa boo demee ci majmuul fatawa taarif na fa bidaa ñaari taarif yu bokkul benn bi mooy nee na taarif lugawi taarif istilaahi nangam indi xaaj yooyu ba indi ni'matil bidaatu haasihi bu Seydina Omar beneen bi mu ñëw ne bidaa moom mooy lépp loo xamante ne amul aslu ci sharia kon ñi déggee ci ne lu am aslu ci sharia mënees na koo def donte bu fekkee yonentu bi defut ko woon waaye bu fekkoon ñoom ñii dañuy jàng seen téere sëriñ si dëgg-dëgg sax konoon problème bi du am ibnu Taymiya dafa am ci moment bu mu doon dund man damay gis ne boo defee istiqra ci ay téere da ngay comprendre ñaari mbir ci moom dafa ñëw fekk ulamaul mazahib yi nekk ñeent mu bëggoon leen a juróomeel loolu moom mooy waral muy indi ay masaayil yoo xam ne kenn jiitu ko ci di leen ci di ci wuuteeg ñoom pour ñu topp ko ci bàyyi ñële looloo waral ba tey jii nii ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem bu Maalik ak Shafii ak Abu Hanifa ak Ahmad ibnu Hanbal dëppoo ci mbir ibnu Taymiya wuute ñoom ibnu Taymiya la ñuy topp bàyyi ñële naka noonu aussi mu ñëw fekk ulamaul aqida yi Maturidi yi ak Ash'ari mu ñëw bëgg a indi beneen mazhabu boppam ci wàllu aqida mu commencé di indi ay fatawa yu uuteeg ñoom ci yu bëri pour ñu topp leen ci xaalif toor fo fariq tasud boobu noonu waaye mafhumu bidaa ci boppam boroom xam-xam yi dañ ko xaaj comme ni ko Izzu ibn Abdusalaam defee ci juróomi xaaj bu fekkee nag dañoo wax ne lépp luy bidaa rek réer la yaakaar naa lu bëri ci diine dina nekk problème tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àdduna alxuraan bi ni mel ni yonent bi bàyyeewu ko woon bu fekkoon dañoo bëgg a delloo alxuraan na ko yonent bàyyeewu kon kenn du mën a jàng alxuraan tey waaye li ci nekk tey yëpp bidaa la commencé ko ci xaaj par saar bu nekk nga tàqali ko bismillah commencé ko ci maas yi commencé ko ci tomb bi commencé ko ci tàqale aaya yi loolu yëpp ay bidaat la yoo xamante ne ñun ñoo ko boroom xam-xam yi ñoom ñoo ko def ci ginnaaw gi waaye ñoom dafa am benn ruq bu ñuy làqatu mooy dañ naan la déedéet bidaa ci jaamu yàlla la ñuy wax waaw surtout loolu bidaa ci jaamu yàlla yonent bi xadis bi ñuy istidlaaloo mooy kulla muhdasatin bidaa wa kulla bidaatin dalaal daaw ba ren maa ngi leen ciy défier fu nekk nee naa leen xadis boobu noonu boo xoolee siyaaq bi yonent bi waxut ci wàllu jaamu yàlla ci mbooleem riwaayaat yu mu ñëw yonent bi dafa wax ne aleykum bis-sam'i wa taa wa in ummira aleykum abdun habashi wala ci beneen riwaaya aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu alayha bin nawajis wa iyyakum wa muhdasaati al-umur xadis bi jeex yonent bi ci wàllu sam'u ak taatu lay wax maanaam ci wàllu imaara kii nii lañ ko falee topp leen nu mu doxalee ngeen doxalee noonu pour bañ a xaaj dawlal islamiya bi léegi aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa yonent bi am na beneen xadis bu mu wax boo xam ne albani ci boppam wéral na ko ci silsila saxiixa awwalu man yugayiru sunnati rajulun min bani umayya
kon nga déggee ci ne sunnati boobu yonent bi waxoon ne rajulu bani umayyata moom moo koy soppi mooy aleykum bi sunnati bële wa sunnatil xulafaa rachidin muhdasaatul umur bi ñu yonent bi doon maytuloo ci hadis boobu ci siyaaq bi mooy la nga xamante ne rajulu bani umayyata bi def na ko ñëw fekk yonent bi bàyyi mbir mi shura moom mu ñëw jël doomam teg affaire bi nekk doom ak bàyyi waaye nag jaamu yàlla yi nga xamante ne dañ koy def dëgg la ñun ñi ngi bañ bidaa ci wàllu aqida ci wàllu jaamu yàlla waaye amul fenn fu yonent bi teengalee ci bidaa comme ñoom nuñ ko déggee nii te ba nga leen ci defee ba léegi amul ci kenn ci ñoom ku ci wax xadis bi ñu lay indi rek mooy man ahdasa fii amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun ma ne leen xadis boobu am la ndax amru nabi sallallahu alayhi wasallam daf ciy dugg ba ni muy solo daf ciy dugg ba ni muy jëfee kon bis ni ki tey na nga solo ni yonent bi daan solo waaye boo waxee loolu ñu ne la loolu duwul jaamu yàlla te pourtant téere yi ñuy riwaaya amru nabi yi boobu noonu foofu la ñuy riwaaya ne yonent bi doon solo foofu la ñuy riwaaya ne yonent bi doon defee lépp kon mbir mi daal tànn sa bu la neex la ñoom dañoo tànn lu leen neex génnee ko ci pour mën a sanctionner ñu leen neex tànn lu leen neexul dugal ko ci pour mën a aar seen bopp démb rek maa ngi ciy waxtaan ak benn waaye ci benn débat ma ne ko taarifal ma bidaa mu ne ma bidaa moom mooy bépp jaamu yàlla boo def mu am muxaalafa ak sharia ci nawu wala ci jins wala ci adat wala ci zaman wala ci makaan ma ne ko kan moo def taarif bi mu ne ma Shaatibi ma ne ko indil ma lim indi la Shaatibi wax ak moom lam firi bokkut mujj gi ma ne ko ma insisté ne ko indil ma ko def taarif mu ne ma Ahmed Lo ma ne ko yow tamit nag sa waay ñu ngi wax ci waxu xam-xam nga may indil ay waxu Ahmed Lo naan ma nii la ko jàngalee waaye lépp lu fi yonent bi bàyyiwut bidaa la dañuy xool fan lañ koy dugal yonent bi wax na ne man sanna fil islaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati wa man sanna fil islaami sunnatan sayiatan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmi alqiyama ñoom dañ koy firee ne man ahya sunnati waaye kon xanaa kon da ngaa bëgg wax ne yonent bi dafa am sunna su ñaaw moom tamit boobaa parce que nee na man sanna sunnatan sayiatan kon daal gàmmu loo xam ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na ko ci nawu kayfiya bi ginnaaw gi wuutee na ci ni ko jullit ñi di déggee amul kenn ku ko mën a tuddee bidaa lu dul bidaa lugawiya mooy sos loo xamante ne nii kenn jiituwu la ci nawu boobu noonu nga di ko defee waaye buñ jugee ci tafasil yi lépp lu ci dugg te buñ ci ñëwee dinañ ci wax lamp yeeg wëy yeeg li ñuy rendeek lépp mën nañ koo indil cosaan ci xadis jërëjëf jërëjëf oustaz Cheikh Baye Niass bu ñu la déggee mooy mel na ni gën nga indi ak leeral ci wàllu bidaa yooyu nga xam ne ci ñu bëri ci ñoom ci la ñuy làqatu pour bëgg a dàq gàmmu nga jox ñi fu ko gën a sori delloo ñi ci Ibnu Taymiya wane ne lu jiitu Ibnu Taymiya xamuñ ko wax ci lislaam te moom ci boppam bi mu ko waxee it mel na ni ba léegi joxewut benn définition bu leer boo mën a xam bidaa ci moom ndax tey mu wax fii ëllëg mu wax fee kon buñ la déggee feeñal nga ba tey ne ñoom man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu boobu ñuy layo bu fekkee amur boobu lañ jël li ciy dugg dafa bëri mais yëpp dañ koy dàq toujours dinaa d'accord yow ci ñuy wax ne boo waxee ñu ne la bidaa ci wàllu jaamu yàlla lay am man danaa leen faral wax toujours ne buñ d'accord ne bidaa ci jaamu yàlla lay am toog ci minbarul juma bésu ajjuma firi xutba ci loxo ba la neex bidaa loolu moom jaamu yàlla minbarul juma am kenn doxam lu jaamu yàlla kon lu orienté xutba minal arab yi indi ko ci beneen langue mais ba léegi ñoom dagan na pour ñu def ko xalaalul xendaw mais amaguñ lay nag pour nangam lañ koy tuddee duñ koy xam ne nguñ ko tuddee sunna asana ndax dàq nañ sunna asana ba tey xatmul quran ak tahajjud yi ñuy def yëpp voilà xam nga te yooyu yëpp lam takkun maarufan ayama nabi mais yooyu yëpp fi ne comme li si gars yi wax sëriñ sopp daganal ñoom côté boobu dana mën a dagan mais bu ñëwee ci beneen côté bi boo ko mënee daganal ci côté bii war ko mën a dagan ci côté bi ndax bi yonent bi wooree bésu altine ñu laaj ko mu ne bés boobu ci laaj judd kay firnde la sax ci gàmmu léegi nag amuñ ci firnde boobu Cheikh Baye ma del si ci yow xaw la si kram mawlidu nabi ci fàttaliku juddu yonent bi ndax duñ ci mën a jàngatee nan la yonent bi nekkee woon nan la addina bi nekkee woon qabla mawlid rasul waaw lu wér nga wax ci ne jàngat ci xaalu yonent bi ndax loolu rek moom mooy essence su gàmm damay dégg imam Hassan Cissé radiallahu anhu daan nettali mu ne benn jour benn naar dafa ñëw fii mu wër ak moom ba mu jigi laaj naar bi laaj ko ne ko damaa gis Sénégal dal gi fi nekk ak jàmm gi fi nekk lan moo ko waral imaam ne ko lan moo fi bàyyi lislaam imaam ne ko gàmm moo fi bàyyi lislaam donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ñu wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana suñu royuwaay boobu noonu da ngay xool yonent bi ci lépp loo ko mën a royee ci ni mu daan dundee ak ci ni mu daan comporté woo yow jullit bi nga jéem a mel noonu parce que loolu la yàlla gërëm qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin balaa yonent bi di ñëw adduna bi yëpp a ngi nekkoon ci lëndëm adduna bi yëpp a ngi nekkoon ci réer moom moo ñëw indil ñu leer moom moo ñëw indil ñu njub
ñi ciy sant yàlla waaye sant yàlla boobu nuñ ko war a firndelee mooy topp yonent boobu noonu alayhi salaatu wassalaam topp yi digaleem yi nga xamante ne moom la ñu jàngal te jikkoom yépp résumé woon ci benn xadis boo xamante ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moo ko wax mooy yonentoom jikkoom mooy alquran alquran kon jullit dëgg-dëgg yow alquran rek lañ bëgg nga men amul takfir amul saaga amul tabdi amul yóbbu safara parce que duwul sa ahliya yow alors buñ toogee nag di ñu nettali jaar-jaaru yonent bi ak ay xareem bind nañ ci borom xam-xam yi wax nañ ci moo xam muy borom xam-xamul islam yi moo xam muy orientaliste yi moo xam sax muy noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ak moom waaye daal li ñu wax mooy nit la ku soppi doxinu taarix complètement fekkoon na taarix jël benn direction yonent bi sallallahu alayhi wasallam changé ko ci direction bi gën ba tey jii borom téere bi bindoon 100 personnes yi gën a influent ci taarix yonent bi sallallahu alayhi wasallam la def numéro 1 kon yow jullit bi jéem a la roy loolu jéem a la xool naka la soppee àdduna ñi ngi wax ne léeg-léeg waaw yaa ngi doon feeñal ne lu ñu war a jàng la jikkoy yonent bi ay jaar-jaareem am njàngaleem xaddi nasar ñi war ko def njàngaleem di dagg nit ci diine dugal nit sawara dugal nit aljanna te loolu du sa sañ-sañ ko ñu delloo la kàddu waaw jéem a roy oyof googu nga xamante ne moo nekkoon ci moom ak yërmande googu nga xam ne moo nekkoon ci moom ba nga xamante ne malgré obligé nañ ko benn moment ba yàlla digal ko mu génnee jaase xeex uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir waaye mu ngi des di nekk raufun rahim laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi bil muminina raufun rahim jéem a roy loolu noonu yow jullit bi nga jéem a jikko yooyu noonu nga xool naka la amee woon yërmande ba jour biñ ko indilee ñu ko gënoon na lor ci kaw suuf mu ne leen izhabu fa antumu tulaqa naka la soppee taarix ci jëflante ak waa këram yow nga jéem cee jàngee pour jëflante ak sa njaboot naka la soppee taarix ci jëflante ak ay noonam yoo xam ne gëmuñu ko ak naka la soppee taarix ci jëflante ak ñi nga xamante ne ñoo ko gën a jege nga xamante ne amoon na kersa ba nga xam ne léeg-léeg kenn bu defee dara ci mbooloo bu ñëw taxaw joxoñ ko ne ko yow diw yaa def nangam waaye def naan maa baalu aqwaami yaf'aluuna kaza wa kaza pour rek bañ a lor kenn amoon na kersa ba nga xamante ne buñ toogee kenn tojle sax waxtu julli jot du wax ne yow mi tojle demal jàpp waaye def naan na ñëpp dem changer jàpp pour ñu bañ a xam kan la ci suturaal doomi aadama comme ni ko woykat bi doon waxee wa iza rahimta fa anta ummun aw abun haazani fi dunya huma ruhamaa'u wa iza axazta al ahda aw aataytahu fa jamiu ahdika zimmatun wa wafaa'u waaye nag ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy ngàññi gàmmu ci di sukkandikoo ne yonentu boobu dañ koo yeggale fu ñu ko war te yeggal déedéet yonentu bi fépp fu ñu ko yeggale yàlla moom moo ko fa yeggale ba pare ndax bu fekkee imaamul Busiri dafa wax ne yaa akramal xalqi maa li man aluzu bihi siwaaka inda xudusil xaadisil amami benn jour maa ngi leen doon wax ne seen jëxlu moom moo tax ñuy weddi loolu moo xam muy seen borom xam-xam moo xam muy ñuy bind téere waaye wax jooju noonu mu ngi ci Buxaari maanaam mu ngi ci xadisu Buxaari ñoom ñoo xamul xadis bi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bis penc nit ñëpp danañ dajaloo dem ci yonentu yàlla aadama ne ko yow yaay bàyyi mindeef yi rammuñu yonentu yàlla aadama ne leen mënuma leen na rammu ndax defoon naa nangam ñi dem ci yonentu yàlla Nuux moom tamit mu gàttañ lu ñi dem ci yonentu yàlla Ibrahim mu gàttañ lu ñi dem ci yonentu yàlla Moussa mu gàttañ lu ñi dem ci yonentu yàlla Isa mu gàttañ lu ñëpp dañuy ëlbatikuwaat ñëw ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen ana laha kon imaamul Busiri li muy jublu mooy au lieu may wër-wërloo man ci yow laay ñëw laqatu si rek ndax xaadisul amimi boobu mooy jour bi nga xamante ne yàlla dina mer goo xam ne kenn du mën a janoog moom sàkkantuma yow mi nga xamante ne yaa wax ne nañ dem ci yàlla directement kon ñëpp ci yonentu bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy jaar loolu mooy maanaawu bayti bi duwul shirk duwul dara lépp loo xamante ne yaa ngi koy wax ci yonentu bi defal rek comme ni nga xamante ne moom la Busiri wax da maddaatu nasara fi nabiyihimu waxkum bi ma chita madhan fihi waxtakimi lépp lu dul ne doomi yàlla la wala yàlla la wala bokkaalekatu yàlla la génnee ko de côté nga wax lépp lu la neex ci ngëneelam bil munasaba ñi nga xamante ne dañuy def gàmmu di dajaloo di jàng siira yonentu bi mu am cosaan ci xadis yonentu bi sallallahu alayhi wasallam bis génn na fekk ay mbooloo ci saxaabaam toog di ko xaar waaye ci biir toog boobu ñi nekkoon di waxtaan kii ne man ki ma yéem mooy yonentu yàlla aadama mi nga xam ne yàllaa ko bind ak loxoom digal malaaka yi ñu sujjóotal ko keneen ki ne ki gën a yéeme mooy yonentu yàlla Ibrahima mi yàlla jàpp mu nekk xaritam keneen ki ne ki gën a yéeme mooy yonentu yàlla Moussa mi yàlla daan waxal keneen ki ne ki gën a yéeme mooy yonentu yàlla Isa mi nga xam ne yàlla bind na ko ci lu dul bàyyi yonentu bi ñëw ba ci ñoom ne leen man nag fu ngeen ma fàtte wa ana habibullahi wala faxra yéen a ngi wax ngëneelu yeneen yonentu yi te yéen a ngi nekk ci digg ki nga xamante ne moom mooy soppe yàlla te duwut puukari man maay nangam kon loolu dafay sunnaal dajaloo toog di nettali ay ngëneelu ay nit
ndax saxaaba yi toog nañ di nettali ngëneelu ay yónnentu ak ay kéemtaane ay yónnentu kon naka ci ñun tey buñ dajaloo ci Sénégal wala ci beneen dëkk di waxtaane ngëneelu yónnentu bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu rendi gi nga xamante ne ñu ngi koy rendi ci gàmmu te am ñu koy weddi itam yónnentu bi sallallahu alayhi wasallam hadis ñëw na boo xamante ne mu ngi ci Bayhaqi mu ngi ci yeneen téere yónnentu bi ñu wax ne aqa an nafsihi baada ma bu'isa nabiyyan di léegi xadis bi ñoom am nañu koy tadif ñoom waaye benn sanad lañ jël di ko tadif comme ibnul qayyim al-jawziya jël na benn sanad ci xadis boobu di ko tadif te xadis bi ñetti sanad la am yeneen ñaari sanad yëpp benn bi xasan la benn bi saxiix la moom mu jël benn bi di ko tadif yonentu bi rendil na boppam ginnaaw bi ko yàlla yónnee ba pare kon tey jii ñun buñ ko rendilee dañoo topp sunna soosu noonu yàlla bis bu yonentu bi juddoo moom moo wàccee biddiw yi àdduna bi leer nanji xadis baa ngi ci téere yi yonentu bi ne bis bi waay juram di ko jur leer dafa génnee ci moom ba muy gis xusuuru Cham. Cheikh Baye ñu jël oustaz Sarr mi ngi ci ligne bi allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi leen di nuyu. allo allo. allo. ñu ngi leen di nuyu di leen di. Cheikh bi déggante wu ñëw yow de. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. ah. waaw dafay faible lool duñ ko dégg xaw ma qu'est-ce qui se passe ñu delloo la kàddu. waaw mu ne leer génnee na ci moom ba nga xamante ne mu ngi gis xusuuru Cham ci beneen riwaaya xusuuru Basra kon ñun tey bu fekkee mënuñoo leeral àdduna boobu yëpp mooy waral ñi taal suñuy lamp ak suñuy projecteur pour leeral juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy roy leeral nga xam ne yàlla defoon na ko. jour bi nga xamante ne yonent bi judd na xawaatiful jaani ak xawaatiful malaayikati ñoom ñëpp ñi ngi nekkoon di wëy di békk ñun tey amul dara lu ñuy def lu du takk ay micro ak ay baafu loolu moo gën a néew ci li ñu war a def ndax imaamul Busiri wax na ko ci ay ci hamziyam bi wëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abbas ibnu Abdul Muttalib radiyallahu anhu ñëw ne ne yonent bi dama laa bëgg a wëy yonent bi ne ko waxal laa yaqudillahu faak mu ne min qabliha titta fi zilaali wa fi mustawdain xaysu yusaxul waraqu ba bayti yi jeex kon yonent bi moom moo njëkk a sunnaal ñi di ko wëy di wax ay ngëneelam ci kanamam jour bi nga xamee ne taxaw na ñaan yàlla taw bi wàcc daf ne lillahi daru abi talibin law kaana xayyan la qarat aynaahu man yushid lana shi'rahu ali ibn radiyallahu anhu wa karamallahu wajhahu jug ne ko ndax dangaa bëgg ñu wëyal la bayti bu mu doon wax ne wa abyadu yustasqal ghamaamu bi wajhihi simaanu yatama ismatun lil aramili kon ñun tey buñ toogee ci gàmmu yi di jàng hamziya wala di jàng laamiya dañoo def sunna soosu noonu rek waaye amul dara lu bees loo xamante ne dañ koo sos lépp def nañ ko ci kanamu yonent bi mu d'accord ci jërëjëf Cheikh Baye buñ la déggee mooy feeñal nga ne dañoo am ci yonent bi cër bu ñu yàlla joxoñ na nañ ko roy ci moom royteef googu dafay continuer ba penceem yàlla di taxaw surtout bu bésu gàmm jotee dañ ci war a nit joxañ ko nit ñi nga feeñal ne yonent bi nday Aïsa hadis bi mu ci wax doy na tegtal dikkoom mooy alquran kon waxtaanee alquran jooju baax na wax nga ne kon waxtaanee loolu moo gën bokk ci kuréel bi nga xam ne dañoo jàpp ne ni leen jàngalee diine ñoom koo jàngeewul noonu ñu daggale ci diine yéefar nga nit ak bidaa nga jaamu ko te xabur nga sawara nga jëm mais ni ndoneelu seen kër baay la danaay wax toujours sax ne seen ndoneelu kër baay sax amuñ ci loolu ndax yaa ñeneen a ko bokk dafa am cër boo ci am keneen am ci cër bi ci des mooy feeñal nga ne yonent bi ñëw na dikk soppi histoire ndax lam fi fekkoon ci asrul jaahiliya ak lim dundal bokkul loolu moom la ñuy dabaatal ba bés ni ki tey yonent boobu war nga ne war nañ ko roy ci yërmande yi mu doon am diggante moom njabootam tey Cheikh Baye bëggoon na ko ma indil ak leeral ci ñaari baat yi ma doon laaj léegi baatub sayid sayidina Muhammad dañ koy contesté ba tëdd ci suuf baatab yaa akramal xalq adressé ko yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koy contesté ba tëdd ci suuf baatab xaqiqatul muhammadiya dañ koy contesté ñu jël sëñ bi ci yoon wi allo Cheikh Baye waxtu bi dab nañu daanaka li ñu des ay 3 minutes la kon nga jël 1 minute et quelque mais danaa ci joxe benn mbir rek imam Assane Cissé rahmatullahi alayhi man jàpp naa ne man la mujj toogat ci muqaabal bu ma def ak moom dama ko defee ak moom juróom benn weer la ci te génn àddina nettali na lu demee nii na ànd naag benn gan gu jógee koo Gambie ba Sénégal fu ñu yéeg si nit ñi taxaw yëkkati loxo ñaan mu laaj ko lii mu won ko ne ñu ngi ko am bi waa sitri Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñooñu di contre yonent bi ba léegi gisoo kenn ku taxaw seen gannaaw bismillah waaw wax dëgg yàlla waaw li xaj li duuf ci nag bi xaj ci cën wax dëgg yàlla waxtu yi tënk nañu waaye di wax ne baatu sayidu ñi nga xamante ne gottee yonent bi moo leen taxoon na jóg ñoom ñoo bëgg a xasaf loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu fekkee xadis ñëw na sax ci Buxaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Saadu ñëwee mu wax saxaaba yi toogoon ne leen quumu ila sayidikum xadis ñëw na sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna ibni haza sayidun mu ngi jublu sayidina Hasan
hadis ñëw na yonent bi wax ne ana sayyidu waladi aadama wala faxara léegi lan ngay xaar mu ooyee boppam sayyid wala lan ngay xaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon tawaadoo du ñëw nit ñi naan màggal leen ma man mii rek bu ma ñëwoon tey ne diw màggal ma dañuy jàpp ne sama xel mi dafa manqué sàkkantumaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon tawaadoo boobu moom moo taxoon mu doon wax yenn wax yooyu naan bu leen ma gënale ci Yunus ibnu Matta man maa Ibrahim moom mooy xayru xalqillah wala man maa gën a am si man maa gën a yell ci am sikk nangam loolu yëpp tawaadoo moom moo taxoon waaye ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu toll yàlla amul kenn ko fa toll loolu tax na amul fenn ci alxuraan fooy gis yàlla sàllalu turam bi di nga gis yaa Muusa yaa Isa yaa Ibrahim waaye doo gis yaa Muhammad mukk saa yu koy tudd yaa ayyuhan nabiyyu yaa ayyuha rasulu yaa ayyuhal muzammilu yaa ayyuhal muddassir ci màggal googu mu ko doon màggal te saxaaba yi tamit daan nañ ko màggal ñoom ci seen bopp ndax saa yu ñu daan wax ak moom ñaare da ngay dégg ñu ne ko bi abi anta wa ummi ñu ngi lay jotee suñu ndey ak suñuy baay. sëriñ bi waxtu yi dab nañu yan kàddu ngay tàggatoo. waaw di rafetlu bu baax a baax jotaay yu mel nii di wax ne wax dëgg yàlla lu ñu war a bëri la te di ñaan aussi gouvernement Sénégal di ñaanal président Macky Sall yàlla dimbale ko waaye di ko ñaan mu gën a góorgóorlu ci taxawu l'islam bi nga xamante ne moom moo amoon ci Sénégal ndax fi mu toll nii ay infiltration mu ngi bëgg a am l'islam bi xale yaa ngi commencé di soppeeku li ñuy wax ci réseaux sociaux yi doy na waar lool ñi ngi takfir Cheikhou Tidiane ñi ngi takfir magu Sénégal yi te boor nañoo def contrôle ba yu mel noonu mu bañ fee dugg si nañ ñu bàyyee suñu mag ñi nañ ñu bàyyee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ñu bàyyee l'islam bi nga xamante ne moom lañ xamoon waaye commencé nañ tey jii kuy wër de salaatul fatih ñi di la takfir man dégg naa ci sama noppi bopp ku takfir Cheikhou Tidiane takfir Baye Niass radiyallahu anhu kon ñi ngi ñaan état bi ñu gën a góorgóorlu ci loolu di jaal aussi wax dëgg yàlla Serigne Bassirou Bara di ñaan yàlla mu yokku leeram te taas ñu ci barkeem di ko jaal communauté mouride bi yëpp waaye itam di jaal Alaaji Ibrahima Niass wax dëgg yàlla 2017 bi métti na lool ci Sénégal yàlla na ko fi yàlla yemale ñi fi des yàlla na yàlla guddal seen fan ñi gungee ñu ba ci kanam a kanam ñi ngi jéggalu bu baax a baax. jërëjëf. jazakumullahu xayran.